ziar, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulillah ñu ngi ci jàmm bu baax. Bon, comme d'habitude rek dañoo ñëwaat defaat benn vidéo sur Sphinx. Tey moom étudiant en sociologie laa baaxal vidéo bi quoi. Inch'Allah dañ leen di wax exactement comment télécharger logiciel de traitement de données bu ñu woowee Sphinx. Voilà, étudiant en sociologie la plupart nañ ko soxla pour seen enquête yi et tout. Donc sans plus tarder dañuy dugg Google la ñuy dugg rapidement ñu won leen nu ñu koy defee quoi. Voilà, donc soo leen duggee Google ngeen ñëw nouvelle page. Soo leen ñëwee Google ngeen ñëw fii nouvelle page ngeen tapé logiciel Sphinx ngeen di bind logiciel Sphinx, voilà, gratuit, télécharger ngeen bës logiciel Sphinx télécharger. Donc gis ngeen version yi ñëw dañuy bëri mais da ngeen di def attention parce que des fois version yi du baax. Gis nga am na 1 am na 2 am na 3. Voilà, donc man je préfère ngeen jël version bii nii. Version bii mooy version bu baax bi quoi, dégg ngeen donc ngeen bës foofu. Soo leen bësee foofu ngeen xaar mu ñëw. Voilà, ngeen wàcc lien de téléchargement yéen a ngi gis fii ngeen bës. En tout cas application bi dina ñëw nice quoi, léppay ñëw nice sans problème. Ngeen di télécharger fichier bi après ngeen extraire ko quoi. Voilà, donc fichier baa ngi ñëw. Patienté leen tuuti rek ay 22 mots la quoi, je pense pas que mu xaw a yàgg yooyu. Donc yéen a ngi gis je pense très bien dossier bi fees na fii nii exactement fii lañ bës télécharger wu après je pense dossier bi egsi na, donc nañ cliquer foofu xool wala ñu patienté parce que daa mel des na tuuti, daa des tuuti, nañ ko patienté ci kanam. En tout cas daal c'est facile waaw, doon loo xam te ne dafa métti quoi. Da ngeen di topp étape bi rek étape par étape rek ngeen génn ci. Donc baa ñu lancé waat téléchargement bi xoolaat parce que je pense que dama juum si benn côté quoi. Voilà, c'est juste ça. Voilà, donc patienté leen téléchargement baa ngi nii bii je pense pas kii baaxul, wizard bi la quoi, wizard muy utiliser des fois da lay laajte nga extraire et tout mais je pense pas que après. Voilà, donc patienté leen un peu bii fees rapidement comme ça après ngeen kii ko quoi. En tout cas daal processus bi ngeen di topp daal comme ni ma ko defee rek su ñëwee nii lay mel comme si yéen, mais man am na benn application bu ma yor bu ñu woowee wizard moom moo mel ni, donc boobu su ñëwee dafay njëkk extraire ba pare après mu voilà mu sélectionné ko nga am noo koy defee quoi. Mais peut-être am na yeneen étudiants yu ko yor mais d'habitude moom nii lay def quoi nii. Léegi su ñëwee bu fi après di ngeen ko exécuter, patienté leen seet. Donc nañ patienté seet xaar, voilà léegi mu fees 20. Voilà, donc fii ngeen di télécharger fii nii, donc fii après soo leen bësee fii téléchargement bi à partir de fii day ñëw ba fii quoi. Voilà, donc patienté leen un peu, je pense que dossier bi fees na dossier bii nii fees na quoi, donc nañ patienté tuuti rek xool qu'est-ce que ça va donner quoi. Voilà, donc soo leen ko télécharger ba mu ñëw après pour ngeen xam ndax ñëw na wala ñëwul, bon dañuy ñëw fii quoi, mooy 3 points yi ngeen di gis nii ngeen ñëw téléchargement. Soo leen ñëwee téléchargement gis ngeen dossier bi egsi na, dossier baa ngi nii quoi, donc ngeen bës afficher le dossier fii nii. Voilà, afficher le dossier, gis ngeen dossier bi ñëw yóbbu na ma directement si sama kii bi quoi. Voilà, donc soo leen paree ngeen ñëw fii nii
xam nga soo leen ko télécharger ba pare ba mu egsi fii ngeen di bës fii ngeen bësaat fii si setup bi après ngeen patienter soo leen patienter voilà voilà application bi léegi egsi na ba pare waaye fii ngeen di bës fii fi ñu bind noonu application ngeen bës foofu ngeen extraire ko gis ngeen soo leen ko bësee rek dañ leen ne cette application peut nécessiter d'autres fichiers compressés situés dans ce dossier ñu ne la pour que l'application s'exécute correctement il est recommandé d'extraire tous les dossiers auparavant ñu ne la nga bës extraire tout nga bës extraire day yóbbu dossier yëpp dugal ko Sphinx parce que dafa am ay dossiers yoo xam te ne dafa voilà Sphinx moom lay àndaale quoi voilà c'est ça soo ko téléchargé moom kese wala nga envoyé ko nit ki moom kese du mat voilà c'est ça quoi yéen nañ gis à côté dictionnaire serveur fichier licence tout yëpp dossiers yoo xam te ne ñoo ngi ci biir Sphinx la donc j'espère que gis ngeen bu baax nu ma ko defee voilà donc soo leen xasee ba téléchargé kii logiciel ba mu egsi fii ngeen di bës fii nii yéen a ngi gis xaaral ma génnee sama onglet bi ngeen gis voilà gis ngeen fii ngeen di bës fii fu ñu bind application fii ngeen di bës amul feneen foo leen di bës j'espère que foofu moom leer na moom voilà donc nañu xool suñu téléchargement fu mu toll daa xaw a diis quoi mais va falloir patienter rek en tout cas là c'est pas difficile noonu nañ koy télécharger te tamit fekkee yéen di jaar feneen ngeen télécharger ko doon am version bu baax bi bii mooy vraie version bi quoi voilà voilà patienter voilà léegi mu fees 97 bon après su feesee daal di ngeen gis après dossier bi daal comme mais quoi yaa ngi xam 99 voilà donc je pense que application bi léegi ñëw na nice quoi léegi après gis ngeen onglet bu ñu leen di génnee ngeen bës fii ngeen bësaat ci dossier bi soo leen bësee ci dossier bi di ngeen gis ni am na benn application foofu ñu bindoon application bi sax egsi na gis ngeen logo bi gis ngeen dalal donc application bi normal egsi na léegi ngeen bës foofu soo leen bësee foofu ngeen bës exécuter di ngeen gis après application day ubbeeku normal day ñëw comme nu muy mel quoi voilà gis ngeen application nu mel léegi après daal fii on va te montrer comment utiliser Sphinx ainsi de suite les logos et autres et voilà faire tout ce qu'on a à faire quoi donc c'était ça et n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne Inch'Allah ok merci beaucoup et à la prochaine.